waaw mbokk mi nga xamante ni mi ngi laaj maanaam lan mooy tegtal bi wane ne maanaam yonente yi sunu borom tabaaraka wa taala def leen a aar ci def bàkkaar loolu la chaque ne su fekkee ne nit nga koo xam ne wala kuy déglu ku mën di doon rek dalilu sharia ngay indi ngay laaj mënees na la ko jox bu dee dalilum xel nga xam ne cim xel rek ngay sukkandiku itam mënees na la ko jox ala kulli xaal dalilu xel bi ci aar goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala aar na ko yonente yi ci tàbbi ci ay bàkkaar loolu lañu koy xamal mooy ñëpp xam nañ ne hëdëf wala jubluwaay bi nga xam ne moo tax moo nekk ci yónni yonente yi alayhimu salaatu wasalaam yàlla yebal gim yebal yonente yi alayhimu salaatu wasalaam jubluwaay bi mooy gindi nit ñi maanaam bëgg a gindi nit ñi moo tax yàlla yebal yonente yi alayhimu salaatu wasalaam teg leen ci yoon woo xam ne yoonu baax la wattandikuloo leen ab safaan waaw su fekkee ne yonente boobu nga xam ne moom la yàlla di jëfandikoo ngir gindi nit ñi donte sunu borom mënoon naa gindi nit ñi te sax du yebal ab yonente waaye moom moo ko sax bëggee noonu rek waaye kooku nga xamante ni moom la yàlla di jëfandikoo ngir gindi nit ñi yàlla tànn ko su fekkee ne moom moo wëlbatiku nag mën a tàbbi ci ay bàkkaar nag di tàbbi ca la nga xamante ni maanaam moom moo ko daa tere moom moo ko war a tere ndax bàkkaar moom amu ci benn bàkkaar boo xamante ni dëppoon ak njub te li tax yàlla yebal yonente yi alayhimu salaatu wasalaam mooy nit ñi jub léegi bu yonente bi ñëwee di tàbbi ci ay bàkkaar loolu c'est contradictoire maanaam ñaar yooyu daa mënta nag su boobaa day yàq mission maanaam ab yonente bu fekkee ne mën naa tàbbi ci bàkkaar rek loola dafay yàq ab mission dafay yàq li nga xamante ni moom moo di mission tey day waral nit ñi xeeb ko doyloo ga nga xamante ni moo waroon am seen diggante ñami woo ak yonente boobu su fekkee ne gis nañ ne day tàbbi ci ay bàkkaar comme ñoom nañ cee tàbbee su boobaa loola day tax dootuñu ko doyloo day tax itam ñu xeeb ko day tax itam ñu jàppe ko moroom waaw day tax ñu jàppe ko moroom ndax dañ naan kii kat li ñuy def rek ci lay moom lay def te it li muy tere dañ koy gis mu di ko def moo tax ki nga xam ne moom mooy Suaybu alayhi salaam ba nga xamante ni tere na nit ña baskil yi nga xam ne dañ koy jël di ci def ay tappale ak nattukaay yi nga xamante ne ni dañ ci def ay tappale nga xam ne bu ñuy natt loo xam ne dafa jëm ci ñoom dañuy matal natt ba sëkk waaye su fekkee ne dem nañ ba di natt loo xam ne daa am kuñ koy nattal su boobaa dañuy fexe ba mu wàññiku ba mu leen waaree ca loola bokk na ca lam leen wax mooy wama uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu waaw nëmmuma digal leen dara ba pare wëlbatiku ngeen di ma ci seen maanaam li ma leen di tere du ngeen ma gis mukk ma di ko def ndax loolu dafa mënta ne waaw mënta ne maanaam ab yonente yàlla tànn ko mu mat sëkk mënta ñëw di diglee ka tere ba pare la muy tere ñu mu wëlbatikuwaat di ko def loolu maanaam xel moom dàq na ko te itam matuk sunu borom tabaraka wa taala weesu na foofu sunu borom li ko tax a tudd xakiim mooy ay jëfam da cee xereñ ba bu jëfee ba noppi kenn du mën a wax ne sunu borom bu ko defee woon nii lay gënee moo tax bu demee bay def rek la muy def la gën a mat lay def kon sunu borom ak matam weesu na ci muy jël koo xam ne dafay yebal daf ko yebal wax nit ñi ñu roy ko ba pare kooka nag mën a tàbbi ci yenn jikko yu ñaaw yi waaw ndax loolu su boobaa day yàq la ko taxoon a jóg moo tax boo fekkoon ni sam xel rek ngay sukkandiku da nga xam ne loolu moom sunu borom tabaraka wa taala du ko def dégg nga te it li nga war a xam mooy hadaf bi nga xamante ni moom la sunu borom tabaraka wa taala am ci yebal yonente yi mënta tënku rek ci yonente bi ñëw leeral li nga xamante ni moom mooy risaale bi rek génn ci
wëlbati ko di def lu ko neex maanaam loolu mënta nekk faw mu am jëf joo xamante ni dafay taqoog moom yonent bi di ko jëf te jëf jooja nag mu mën caa nekk xudwa maanaam mën caa nekk koo xam ne ko ñuy roy la waaye su fekkoon ne maanaam yonent bi mën naa wax ne def leen lii bàyyi leen lii waaye après moom ci jëmmi boppam day wëlbati ko lu ko neex def su boobaa loolu du mën a nekk du mën a nekk tey tamit su boobaa nit ñi tamit dañuy am lu ñu wax waa nit ñi dañuy mën a taxaw ne ah waaw kii nga xamante ni moom la yàlla tànn ci sunu diggante nga xam ne da ko fekk suñu biir tànn ko jox ko risaala bi mu war a wote di wàcce ci moom wax yu kooku su fekkee ne mën naa mooy kon ñi nga xamante ni yàlla wàcciwul ci ñoom wax yu tànnu leen kon ñoom nan la ñuy def kon ñoom seenu mooy du war a nekk lu garaw waaw lii la ñuy wax ndax itam wax dëgg yàlla ginnaaw yow yàlla tànnu la defalu la wàccewul ci yow wax yu kee nga xam ne nag loolu lépp mi ngi koy am mi ngi wàcce ci moom wax yu yàlla tànn na ko muy may kon su boobaa keneen ku dul moom kon waxi noppi kon nit ñi ci boppam la ñuy daan def seen xel mooy kon ñun war nañoo mën a mooy ndax ndegam ki yàlla yónni mooy kon loolu xel ci boppam moom moo ko njëkk a dàq xel ci boppam moom moo ko njëkk a dàq ndax nit ñi ci boppam yàllaa dogal mënuñoo jeexitalu ci koo xam ne ay waxam day wuute ak i jëfam waaw te yàlla nag dafa bëgg ñu yonent bi mën a jeexital ci nit ñi maanaam mu mel melokaan woo xamante ni day tax ku ko gis automatiquement da nga naan kii moo ma gën ginnaaw moo la gën nag yow su boobaa da ngay taxu temb ci roy ko waaw waaye su fekkee ne da nga koy gis mu naan def leen li bu leen def nang ba pare ñuy gis mu di ko def su boobaa loolu mënta ànd ak ñuy jeexitalu ci moom di ko roy loolu mënta nekk waaw te it wax dëgg yàlla sunu borom tabaraka wa taala daf ñoo royloo yonente yi alayhimu salaatu wasalaam royloo ko yonente bi ci boppam sunu borom tabaraka wa taala wax na ne wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi daawuda waaw xam naa li nga xamante ne moom moo waral coow li ci jamono bii sax yonente yàlla daawuda mii ci la bokk wala boog moom la waaye gis nga sunu borom ni nga ko tuddee fii tudd bu leer wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayuba wa yusufa wa muusa wa haaruna wa kadhalika najzi almuxsinin wa zakariya wa yaxya wa isa wa ilyasa kullun min alsalihin wa ismaila واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون لم تتك أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين mu teg ca nag ulaika allazina hada allahu fa bi hudaahu muqtadi qul la asalukum alayhi ajran in huwa illa zikra lil alamin lii la yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muhammad ñii ma tudd nii ñooy ñi nga xam ne yàlla da leen a gindi waaw naka la yàlla di rek daawuda mi waral wax ji bokk na ci maanaam daawuda mi waral wax ji am ci jamono bii bokk na ci ñi yàlla tudd fii yàlla neen daawuda masalan bokk na ci ñi ma gindi ulaika allazina hadallahu waaw mu ne nag fa bi hudaahum iqtadi maanaam royal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci seenu njub waaw nit ku bon kuy tàbbi ci bàkkaar kuy def jëf ju ñaaw ji yàlla dina ko royloo yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mënta nekk yàlla yekk maam weesu na muy royloo nit ñi koo xamante ni dafa dëng koo xam ne dafa jubadi koo xam ne day def ay jikko yu suufe yoo xamante ni nit ki nga xam ne dafa nite rek donte gëmul benn diine sax seexlu na ko parce que liñ ko nettalil maanaam xissa biñ ko nettalil maanaam koo xamante ni maanaam ak insaan yi nekk na ci yow sax seexlu nga loolu dégg nga su ko defee loolu dafa am loo xamante ni
dafa jërta nekk di jéem a layal ku tàbbi ci njuumte dañuy xam ne tàbbi na ci njuumte ñu jubbanti ko ndànk waaye bu ko jéem a layal ndax am na ci loo xamante ni kenn mënu koo layal boo ko jéemee layal itam da ngay sonn rek waaw te it lu ci baree bari loo xamante ni ñu ngi koy wax jigewul fenn lu may ci israiliyaat yi te israiliyaat yi yonente bi xëy na waxoon na ne mënees naa jële ci ñoom mënees naa jële ci ñoom waaw waaye nag la ñuy jële ci ñoom boroom xam-xam yi dañoo wax ne dañ koy segg c'est-à-dire loola faw day nekk loo xam ne dafa dëppoog pas-pasul islaam dafa dëppoog alquran dëppoog sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam dëppoog njàngaley boroom xam-xami lislaam yi waaw waaye lu ñuy wax loo xam ne alquran da ko weddi dafa wuuteeg pas-pasu lislaam dama ne lu mel noona boo ko jëlee indi ko ci pénc mi wax ko fi te yow ci seeni téere ndax am na seen téere bu ñuy wax kitaabul muqaddas boo fa duggee muy ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab téere boobu yu mel nii rek nga fay gis waaw tuumaal yonente yi wax yu ñaaw ak i jëf yu ñaaw Suleymaan sax nee nañ am njabarkat rek la woon yii yëpp wax nañ ko su ko defee boo dee jullit la jaadu mooy say masaadir ci boppam def ko mu nekk alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak boroom xam-xami lislaam yi waaw waaye boo ko fa bàyyee nag dem nag di wëri feneen nag di liir yeneeni téere yoo xamante ni gëmuñ lislaam lang fay jële nga ñëw taxaw ci digg péncum lislaam wax ko fa su boobaa luñ la wax yaa ko teg su bopp jullit dafa am foo xamante ni fa la war a jële diineem waaw du càgg ne fu mu jot jële fa diineem de waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam malgré que wax na sax ne mën nañu jële ci israiliyaat yi waaye nettali nañ ne bés naa fekk Omar ibn Xattaab radiyallaahu taala anhu mu yor benn kayit ci tawraat xaw ma injil téere yu mujj yi njëkki la waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mer lool ci loolu ba wax ko ne ko bu fekkoon ne Muusaa dellusiwaat na du mën lu may dara du ko jariñ lu may mu topp sama ginnaaw kon il faut ñu teey te jàngaat alquran jàng sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye balaa dara xew ñu jàng pas-pas parce que lii lépp leeral nañu ko waaw téere yi ngay tàmbalee jàng nga xamante ni Sëñ Tuubaa da koy nga xam ne da koy maanaam Sëñ Tuubaa da ko bind ngir jàngale ko nga xamante lu ci bari ci la ñuy tàmbalee leeral na masala bi bu yàgg maanaam ab yonente du mooy parce que yonente muy mooy loolu mënta nekk su fekkee ne mën naa nekk rek su boobaa day mel ne yàlla ci boppam moo matul ndax mooy def loo xam ne lu matut la te mooy yónni koo xam ne maanaam dafay làmboo loo xam ne day tax nit ñi duñ ko gëm day tax nit ñi xeeb ko loolu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala lu def loolu kon nañu jàngat suñu diine te xam fi ñuy teg suñu tànk lépp loo xam ne nit wax na ko bu ko mënta indil ay addil la ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waxi borom xam-xami lislaam yi nga xam ne reconnaître nañ leen su boobaa ñu bàyyi ko loolu muy wax waaw waaye duñ ko jéem a layal mukk in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh